Dieynaba Tall doo may chance ñu nekkaat. man ak yow jeex na. pourtant loxo yi nga nekkoon baax na de. loxo yi ma nekkoon baaxul de. Dieynaba xanaa dangaa bëgg ma piqué crise. sooy piqué crise nga piqué crise. bul wax loolu waaye bul wax loolu. ay wax na nga jàpp sa kanam gi lebatal ko. te pourtant yow sax xam nga ne man yow rek laa noonu. sama yoon nekkul ci loolu. déet waay Dieynaba. sax li ngay wax ni yaa ko tey. ndax lan. xam nga ne mag yow jeex. ngeen ni maa yow jeex naa. waaw. te lan la yow ku la fi woo nag ka ma wax ak yow. looy tegee xale yi bët nii. loolu sa yoon nekku. luy siisu. maa tey siisu xoola yaa ngi may saaga ci suuf waaye loo ma wax ak yow. ak yow tamit loo ma wax ak yow. yow yaa bon ba bokk mbonaat. nan laa bonee man. yow reykatu nit nga. xanaa su may reykatu nit yow ngay suulkatu nit. mag a mag. maintenant la guerre commence. man ngay déclaré guerre yow. bien sûr. damay guerre suba ba guddi. loolu sama affaire la. yow lan la. lantinoor. yow ma à chaque fois rek nii. léegi maa tey xoola bul ma yëngal la. yow laa war a wax bul ma yëngal. waaye toppal fële nga naan ma nii. yow yaa ma toppee mbooro nag. Nogaye kaay nga wax sa papa dama koy defaral bagage. boo leen mën a dem leen police ngeen lekkante foofu noonu. ah yow loolu nga gis kon nag na ko daal. loolu dana neex ba mel ni mon père et mes mères sont mes parents.